أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yu tedd yi siifur seen chaîne bi di Alquran TV fu ngeen man di nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bu tedd bi di nuyoo bu lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. fa tabarakallahu ñu fas yéene ñëw rek dellu si ànd ak yéen nu ñu ko baaxoo woon altina bu jot ñu tànn benn thème waxtaan ko ak mbokk yi. fa tabarakallahu mu mel ni sunu thème bi weesu ñu ngi doon wax ci soppu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war gi nga xam ne moom la war bépp jullit. fa tabarakallahu xam naa thème boobu la ñuy continuer ndax jaaxutoon ñu ñëw tey ci lenn ci ay abiyat yoo xam ne sunu maam yu baax yi woy nañ ko di feeñal seen ak cofel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war gi nga xam ne moom la war bépp jullit. sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana lan la ci jullit bi di amee ci ay ngëneel. fa tabarakallahu sun maam Cheikh Abdul Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu woy ca qasaidam yu tedd ya ne xubbu taaha lil muznibina najatun wa amanun min hawli yawmi liqaa'i. sun maam Cheikh Abdul Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu nee na xubbu taaha soppu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam najaatun ak mucc la lil muznibina ñeel defkati bàkkaar yi. wa amaanun kóolute la itam moom sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min hawli yawma liqaa'i ci tiitangeeg bisu daje ba te moo di yawmal qiyam. sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day muccal mboolem defkati bàkkaar yi. say bàkkaar nu mu bëri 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 sun maam Cheikh Abdul Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu nee na boo soppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow am nga garanti ne da nga mucc ëllëg. nee na sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amaan la min hawli yawma liqaa'i kóolute la ci tiitaangeeg bisu dajee ba ëllëg bu yàlla dekkale mindeef yi. kerek dana métti dana tar ndax ya nga xam ne moom la ñuy jàkkarloo. ya ayyuha nnaasu ttaqu rabbakum inna zalzalata saa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara nnaasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhaba allahi shadid. tiitangeeg bisu dajee ba te moo di yawmal qiyam la fay muccal nit ki bokk na ci mooy sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax maam ne inna hubba nabi xaalata laxmi wa idaami wa dama duna riyaa'i. sun maam Cheikh Abdul Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu nee na man de sopp naa yonent bi. inna hubba nabi naka sopp gi nga xam ne moom laa sopp yonent bi xaalata jaxasoo naag laxmi sama yàpp. sopp gi ma sopp yonent bi dafa jaxasoog sama yàpp. wa idaami dafa jaxasoog samay yax. wa dama dafa jaxasoo it ak sama deret duna riyaa'i te lii may wax benn njistal amu ci. buñ jëlee ku mel ni sun maam Cheikh Mouhamadul Mansour bal qawmi radiyallahu taala anhu woy na ca yaa iyam ba ne wa zub wa asil xubban dumuan gaziratan wala taltafit lil gayri bil xubbi faniya mahabbatuhu yumnun wa amnun wa rahmatun wa taksu min al anwaari man kaana aaliya.
sun maam si Abdal Mouhamadul Mansour radiallahu taala anhu nee na wa zub na nga ruy yow doomu aadama bi wa asil na ngay yolal dumuan ay rongañ gaziratan yoo xam ne yu bëri lay doon lu ko waral xubban ngir sopp sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na say rongañ nay tuuru saa su nekk buñ la laajee luy tuur say rongañ nga ne sopp gi ma sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si sama biir xol moo fees sama xol ba samay rongañ di tuuru wa zub wa asil xubban dumuan gaziratan wala taltafit bul gestu nag faniya ngay aji jaax bil xubbi ci cofeel lil gayri jëmee ci keneen yow daal sa cofeel na jaax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye sa cofeel bu mu jaax ci keneen fa tabarakallahu ndax nee na mahabbatuhu sopp sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Maam Mansour nee na yumnun barke la sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke la sopp yonent bu du nekk si sa xol ngay ñàkk barke boo soppee yonent bi rek xamal ne yow lépp loo nekk barkel na ndax sopp gi nga sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa am nun kóolute la sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kóolute la wa rahmatun yërmande la itam bu la yàlla xéewalalee sopp yonent bi nekk si sa xol xamal ne yow am nga yërmandeg yàlla wa taksu min al anwaari man kaana aariya wa taksu dana mu woddu sax moom sopp gi nga xam ne moom ngay sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man ka nga xam ne kaana nekk na aariya di aji rafle lan la koy woddu min al anwaari sopp gi nga sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dalay woddu nee na ay leer boo ñàkkoon leer sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay am leer wa taksu dana mu waddu min al anwaari ci ay leer man ka nga xam ne kaana nekk na aariya di aji rafle mu waddu ko anwaaran ay leer ba soppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow doo ñàkk leer da ngay am leer foo toll sun maam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu buñ demee ca laqad haaja qalbi lil hanina ajulu ma ngi fay wax ne fawa kabida min xubbi man lam ulaqihi wa baxru ishtiyaaqi lil huyaami yahulu li baxri lhawa qaarun fa man raama naylahu yakillu wala yuza ilayhi wasulu sun maam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiallahu taala anhu nee na fawa kabida maa ngi woo sama lakkuk res man de sama res mu ngi lakk lu ko waral min xubbi man si sopp sang ba nga xam ne lam ulaqihi dajeewuma ak moom si jamono wa baxru ishtiyaaqi sama géejug cofel ci sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yahuulu aji xóot la lil huyaami ñeel aji gëlëm ci càkk ndox su maam Cheikh Seydi El Hadji Malick nee na sama res mu ngi lakk lu ko waral ngir sopp gi ma sopp sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa dem ba mujj soppiku ak safara buy lakk sama res fa tabarakallahu cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu la yeggoon mu ne sama cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maam nee na géej la sopp gi ma sopp sayidna Muhammad maam Maodo nee na géej la nee na ki nga xam ne sax mar da koo sonnal mu ñëw si sama géejug sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam géej ga dafa xóot kenn mënta yegg ca fa nga xam ne fa la géej ga yem li baxril hawa qaarun fa man raama naylahu yakillu wala yuza ilayhi wasulu li baxril hawa nee na ñeel na géejug cofeel gi nga xam ne moom laa am si sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qaarun ak xóot-xóot fa man raama képp koo xam ne sàkku na naylahu amug yegg ca xóot-xóotu pax moomu te mooy sopp gi ma sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lay wax ne géej la goo xam ne dafa xóot képp koo xam ne nag yaa ngi sàkku yegg ca xóot-xóotu géej ga nee na kooku yakillu day mujj lott wala yuza déeful askane la wusulu ak yegg ilayhi jëm ca xóot-xóotu géej googu kenn mënut fa yegg fa tabarakallahu buñ demee ca xilaas ba ca bunt ñaar fukkeel ak juróom-ñaar fa tabarakallahu daf ka fa defal buntu spécial boo xam ne
man ko tuddee fi wujubi taatihi wa mahabbatihi wa ittibaai tariqatihi wa sunnatihi sallallahu alayhi wa sallam. buntu ñaar fukkeel ak juróom-ñaar ca xilaas Maodo di fa jàngale war gi nga xam ne moom la war topp ko moom sayidna Muhammad ak sopp ko moom sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak topp tariqam, topp li nga xam ne moo di sunnam sallallahu alayhi wa sallam. mu ne wa waajibun taatul haadi mahabbatuhu kaza ittibaau alladi yaati min al umami. maam nee na wa waajibun aji war la. ñu ne ko lan moo war maam? mu ne taatul haadi, topp ki nga xam ne mooy aji gindi mindeef yi te moo di sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ba tey itam wa waajibun mahabbatuhu, ba tey itam aji war la lan? mahabbatuhu, sopp ko moom sayidna Muhammad. kada naka noonu ittibaau allazi, topp la nga xam ne yaati dana mu dikk min al umami si sunna, li nga xam ne itam moom la indi si sunna moom sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. loolu topp ko dafa nekk loo xam ne itam lu war la. sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom la ñuy waxtaane dafa am ay mandarga. ki nga xam ne moo sopp yonent bi ndax danaan sopp naa yonent bi rek buñ ko tuddee rek mu fattatu? déedéet, dafa am ay mandarga yoo xam ne ñooy wane ne yow mii ko sopp sayidna Muhammad nga. mandarga yooyu nag moom la sa maam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu di limal benn par benn ci abyaat yi nga xam ne mooy ñëw. mu ne laha al alaamatu qaalu inna acdamaha isticmaalu sunnatihi min jumlati l imami. laha ñeel na mahabbatu rasul sallallahu alayhi wa sallam, sopp sayidna Muhammad, al alaamatu ay mandarga. dafa am ay mandarga yoo xam ne ñoom ñooy wane na yow mii ko sopp sayidna Muhammad nga. qaalu, nee na borom xam-xam yi wax nañ ne inna acdamaha, naka mandarga bi gën a màgg ci mandarga yooyu mooy isticmaalu sunnatihi, jëfandikoo sunnam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, min jumlatil imami, ci mboolem mbir yi. borom xam-xam yi nee nañ mandarga yi sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mandarga bi ci gën a màgg mooy jëfee sunnam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bépp mbir mu manti doon jëlal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga jëfee ko ca mbir moomu. xoolal nan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan doxalee ci mbir moomu, lan la ci yonent bi wax, nga xool loola nga jël loola jëfee ko. isticmaalu sunnatihi min jumlatil imami, kon boobu mooy mandarga bi nga xam ne mooy mandarga bi gën a màgg ci mandarga yi sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax wa ma aataakum rasul fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. loolu la moom la fa tabarakallahu moom la alquran wax, wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. moom la alquran wax, lu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil jël leen ko, lépp loo xam ne nag daf leen koo tere na loolu bàyyi leen ko, na ngeen ko bàyyi. fa tabarakallahu maam ne wa laysa nafaun ala xubbin bila amalin wa taabian sunnat almuxtaari taxtanim. wa laysa nafaun nee na déet ak njëriñ ala xubbin di nekk si sopp bila amalin gu àndut ak jëfe, wa taabian na ngay topp sunnat almuxtaari, sunnay ku ñu tànn ka. boo ko defee taxtanimi da nga màng ak yiw. nee na ne sopp naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te doo jëfee sunnam, maam nee na loolu amul benn njëriñ. boo ne sopp naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay jëfee sunnam. wa kasratu shawqi fi luqya li sayidina min al alaamati habli zakada al umami. ba tey mu wéy rek di la wax mandarga yi nga xam ne mooy mandarga yi sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne bokk na ci mandarga yooyu wa kasratu shawqi, bëri la looy sopp fii luqya ci daje li sayidina ñeel sunu sang ba. nee na loolu min al alaamati bokk na ci mandargay sopp yonent bi. kon nag xëpp yan na nga may lii ñeel ma zaaka loole zal umami, ci bépp jamono, wala nga ne zal umami ci jamono jum manti doon. yàlla yan nag ma may fu ma toll di am ak cofeel dajeeg sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ndax kat boo soppee nit ki da ngay am ak cofeel ak yàkkamti daje ak moom. loolu mandarga la bi wane ne yow mii ko sopp sayidna Muhammad nga sallallahu alayhi wa sallam.
mu teg si ne wa kasru zikrin salatin summa nusratu diinihi taxalluqu ma qad jaa min chiyami wa kasru zikrin bëri looy tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëri looy tudd turi yonent bi salatin ak bëri looy julli ci yonent bi bëri looy tudd turam di julli ci moom loolu mandarga la ci ne yow mi ku sopp yonent bi ga waaye ne sopp naa yonent bi te bëri looy julli ci yonent bi boobaa yow sax cofeel des na kon boo soppee yonent bi turam da ngay bëri loo koy tudd bëri itam looy julli ci moom foo tuddee turam julli ci moom su ma nusratu diinihi topp itam dimbale li nga xam ne mooy diinam ji di dimbale diina ji di ko aar di ko defandar loolu itam mandarga la buy wane ne yow mii kat ku sopp yonent bi nga sallallahu alayhi wa sallam lépp loo gis loo xam ne dafay yàq diina nga taxaw fexe ba loola kenn du ko fi def mandarga la buy wane ne yow mii ku sopp yonent bi nga sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne boo ko defee luy jëmale diina ji kanam la nga di ko def loolu mandarga la buy wane ne yow mii ku sopp yonent bi nga sallallahu alayhi wa sallam taxalluqu ma jikko la nga xam ne qad jaa dikk na min chiyami ci ay melooki jikko nee na loolu itam mandarga la buy wane ne yow mii ku sopp yonent bi nga sallallahu alayhi wa sallam fexe roy yonent bi laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana moom la alquran wax fa tabarakallahu yonent bi ku bëri woon kersa la nga fexe kersa googu nga roy ko ci moom yonent bi ku daan muñ la muñ kat la woon fa tabarakallahu nga fexe ànd ak li nga xam ne mooy jikkoy muñ yonent bi ku mànd la woon nga roy ko ci mànd tem nga yonent bi ku amoon kóolute la nga roy ko ci kóoluteem googu tabarakallahu noonu nga koy toppee ta'zimuhu waltizatun xiina tazkurihi am nañu wax xiina tazkurihi am nañu bind xiina tazkuruhu xubbul qur'ani wa asxaabin lahu karami ta'zimuhu màggal sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko màggal saa su nekk mandarga la buy wane ne ku ko sopp nga waltizazun ak bànneexu xiina tazkurihi fuñ ko tuddee moom yonent bi rek ngay bànneexu ci tudd gi nga xam ne moom lañ koy tudd bu fekkee ne da nga bind xiina tazkuruhu mooy foo ko tuddee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay bànneexu ci tudd gi nga xam ne moom nga koy tudd ñaar yëpp mën na nekk xubbul qur'ani sopp alquran moom itam mandarga la buy wane ne ku sopp sayidna muhammad nga waaye ne sopp naa yonent bi te sopp alquran boobaa sax cofeel des na kon xubbul qur'ani sopp alquran wa ashaabin ak ay sahaaba lahu yu ñeel nañ ko karami ñi di way tedd sopp itam sahaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mandarga la buy wane ne ku sopp sayidna muhammad nga sallallahu alayhi wa sallam naka noonu it sopp alquran sopp ñooñ alquran mandarga la buy wane ne ku sopp sayidna muhammad nga sallallahu alayhi wa sallam ndax inna alqur'ana huwa almizanu taarifu minhu ma xawayta min al ashwaqi wa sadami maam nee na inna alqur'ana naka alquran huwa moom alquran almizanu mooy balance bi nga xam ne taarifu da nga xamee minhu ca balance boobu maa xawayta la nga xam ne moom nga laq min al ashwaqi ci ay cofeel wa sadami ak cofeel si sopp gi nga xam ne moom nga sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi koy xamee ci alquran maa xawayta min al ashwaqi ci say cofeel wa sadami ak xër gi nga xam ne moom nga am ci sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi koy xamee ci alquran yow daal boo bëggee xam sa cofeel ni mu mel ci yonent bi fan la toll ci sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam maam nee na xoolal noo mel ci alquran noo mel ci alquran rek noonu la sa cofeel toll si sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yaa ngi jàng alquran ndax yaa ngi sopp ñooñ alquran fa tabarakallahu moom daal noo mel ci alquran rek noonu la sa cofeel toll si sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu teg si ne yaa man yuridu jinaan alxuldi yaskunuha fa qaddiman talaba almiftaaxi tuxtarami maam nee na yaa man yuridu yow mi nga xam ne yaa namm jinaan alxuldi dugg ci aljanna yooyu nga xam ne mooy aljannay beel ya yaskunuha boobu dana mu dëkkee ko fa qaddiman na nga jiital talabal miftaaxi sàkkuk caabe ja boo ko defee toxtarami dees na war naa lees la yow mi nga xam ne yaa namma dugg aljannay beel ya fa tabarakallahu maam nee na aljanna ja am na buntu ba dañ koo tëj
caabi ja nag mooy sopp sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon fexeel sa xol na fees si sopp sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. boo ko defee xamal ne yow caabay buntu aljanna mu ngi si sa loxo. fa tabarakallahu foofu la buntu bi yem. xam naa kon dañuy taxaw foofu incha allah ba beneen altine incha allah. lépp loo xam ne leer na ci yàlla la, lu ci dëng sunu gàtt xam-xam la ak ñàkk fasax. di wax in uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.